bokk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu gannaaw bi ñu sante mboolem waa groupe bi nga xam ne mooy waxtaanu tànneef di leen jéglu baax a baax xam naa ne incha allah rek ñu fas yéene ànd ak sëñ Madina Cissé ci li nga xam ne mooy laaj ak tontu incha allah di ñaan yàlla mi borom jàmm yàlla noonu boole jàmmal di jéglu baax a baax mboolem borom xam-xam yi di saaku ci ñoom lépp lu desee leer rek ñu dugg leeral ko. jërëjëf gannaaw bi ñu ko sant baax di ko gërëm ci laajam boobu mu di daal maanaam wàllu li nga xam ne moo di maanaam bu fekkee ni day takk jabar wala muy am borom kër ñu def ko ci wàllu waasoog yu ni mel loolu nag aada la waaye du diine moom lam xam rek mu di ab jurit ku góor ki di ab jurit jigéen ji di ab jurit wala boog góor gi di ab jurit jigéen ji di ab maanaam ñàkk doonu jurit daganante nañ buñ bëggantee maanaam bu fekkee ne daal ñoom amul bokk goo xam ne dañoo araamante rek am nañ sañ-sañu takkante waaye nag bu dee ci wàllu aada nag ca dëgg-dëgg bu boobaa dañ am lu ñuy taamoo lu ñuy bàyyi. waaye jërëjëf gannaaw bi ñu ko sant baax di ko gërëm ci laajam boobu mu di maanaam góor ñi nga xam ne dañuy bënn ay jaaro yu nopp wala boog ñuy takk ay lam wala ñuy takk ay ceen yooyu yëpp dafa araam ci góor maanaam loolu jigéen moom leen ko jagleel muy li nga xam ne moo di ay ceen jaaro ba ci lam loolu ci jigéen la dagan waaye bu dee ci góor moom dafa araam kon gépp góor gu koy def rek day mel ne kuy jigéen ñu te yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa rëbb góor guy nuru lu jigéen ak jigéen guy nuru lu góor. jërëjëf gannaaw bu ñu ko sant bu baax xam naa nag ñetti laajum yooyu dañ ci def rek benn mu di aj Màkka moom ki mu war mu di ab julit boo xam ne daal am na ko maanaam am na capital bu mu ajee Màkka moo xam muy doon mag moo xam mu doon gone moo xam mu di góor moo xam mu di jigéen maanaam te ak wéram mate ko maanaam su ko defee te am amam it mate ko maanaam su boobaa faratal nañ ci moom aj su ko defee nag bu fekkee ne faratay aj Màkka la bokk na ci maanaam armal gi ak it dox safa ak marwa ak li nga xam ne mooy taxaw fi nga xam ne mooy arafa ak wër kaaba ga. waaye jërëjëf gannaaw bi ñu ko sant baax di ko gërëm ci laajam boobu maanaam daal ñi nga xam ne dañoo gis ne boo takkee ab téere ñu ne day bokkaale wala boog dégg nga maam li nga xam ne bu fekkee ne nit ki day giñ ci ab sëriñ ñu ne loolu bokkaale la maanaam ñu bare daal ñu lim ko waaye nag bu fekkee giñ dëgg la mooy képp kuy giñ ko ne la mu war a giñ mooy billahi wala wa taala waaye nag boo nee barkeb sëriñ diw sàngam waat naa ne nangam loolee ngay waatal sëriñ ba dañuy wax ne sëriñ ba nga koy waatal fekkeewu ko moo tax giñ mën ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek lañ koy def bu dee ci téere nag alquranul karim bu fekkee nit ki dafa takk ay téere wala ndoom baag yu ne mel lan ca daw mooy soo fàttee téere yi ca kër ga mën naa am nga daal di xalaat ne yow téere nga fàtte tey jii doo yendu kon nag gëm-gëm boobu lañ cay bañ da bëgg nañ nga di ko barkeeloo rek moo xam da koy sangoo moo xam da koy naan moo xam da koy takk waaye nag ci kaw mu daal di xam ne rek barkeelu la waaye nag bu ko bëggee gëm-gëm yoo xam ne day mel nag moo jàpp na moo koy aar rek day daal doon bokkaale. jërëjëf ki nga xam ne ilimaan da koy rawee benn braka yàlla suñu borom dogal kon moom tey seen benn braka bi ilimaan di sëlmal nag mu daal di juum daal di sëlmal bu boobaa la muy def rek mooy daal bu ilimaan sëlmalee juum googu juum sëlmal day daal di kàbbar daal di eggali julli ga soo eggali julli ga mu noppee nag mu daal di sujjóot ba'da salaam. jërëjëf gannaaw bi ñu ko sant baax di ko gërëm ci laajam boobu bokk na ci ñàkk ay teggin mooy yor jukki xasiida di ne ci mbedd yi di dox di jàng wala boobu nga yor alxuraan dox di jàng lañ gën di bëgg ci ay teggin mooy boo jàng nga toog benn place waaye nag di jàng di dox moom du ay teggin ci wàllu njàng ndax it ñett mën na ci am mooy mën ngaa dal ci kaw dara mën ngaa demit ba dara dal ci sa kaw mën ngaa tàbbi ci kàmb wala nga fàkkastalu loolu lépp dañ koy bañ dal ci kuy jàng dañu bëgg rek mu toog benn place. jërëjëf gannaaw bu ñu ko sante baax di ko gërëm ci laajam boobu mu di maanaam ab jurit kan la war a faral jiitu réew mooy kam am yaakaar rek te yaa am te yaakaar ju rafet maanaam bu boobaa nag bu fekkee ñëpp dañu bare dañoo am yaakaar ca kooka ba fal ko mu doon jiitum réew yàlla suñu borom dogaloon yaakaar ci moom defu ko bu boobaa moo war doomu aadama yi la bon daal ci ab jurit mooy moo fal koo xamee xam na ak bonam xam naa fekkam ba na tuwal ba di ko fal ko waaye jërëjëf bu dee kuruse nag moom nga nit ki mën naa yor kurusam di wër di dox ndax maanaam amul lu muy liir caaw laam ñam rek la koy wax di dem ndax yor kurus moom di wër di dem kooku dara nekku ci waaye nag la gën daal mooy nit ki la muy def mu di ko teewlu toog benn place waaye daal bu dee wàllu njàng la moom moo xam lépp lu mën a jàng alxuraan ak xasida ak lu ñu mel dañuy tere mu boole koog di dox waaye bu dee yoru kurus nag jëm fa mu jëm di liggéey loolu dara nekku ci. waaye jërëjëf gannaaw bi ñu ko sante baax di ko gërëm ci laajam boobu mu di daal ki nga xam ne dafa dikk fekk ilimaan maanaam rawee ko ñaari raaka ci timis nga xam ne daal benn raaka moo des ca julli ga mu ànd ko ilimaan daal di taaye sëlmal moom am benn ilimaan am ñett bi ilimaan taaye sëlmal léegi moom li muy def mooy maanaam mu jub daal di wax allahu akbar yàggam wax allahu akbar du tax mu sujjóot ba'da salaam wala dara maanaam mu war a wax allahu akbar ak ñaaka wax allahu akbar di waral xabla di waral la baax da ndax ci julli gi la bokk. jërëjëf sëriñ Mass ñoo ngi lay jaajëfal ci tontu bataaxal yi di la ñaanal suñu borom yokk xam-xam bi
ba li nga bëgg a liggéeyal lislaam nga def ko sa kem kattan kem cooberem. di sant mbokk yi nga xamante ni ñu ngi doon teewlu émission bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak ñi nga xamante ni yónnee woon seeni laaj ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. kon seen émission ngi noonu tontu bataaxal ngeen koy am saa su ne ci waxtaanu tànneef ajjuma gu jot ci heure bi yàlla nañ ko fekki waat tatal ko jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.